السلام عليكم بكي عند الشان شان يوتيوب داري القرآن نوي لين زيار لين دي لين دالاتي فيديو ين باو خدف شان بلا فاتح بوري أبني انكو دان يدو يوتيوب نبني داري القرآن بكتف الشان دون أفسي سوف نبس بيتون سابان دي بتكسي نوتفكاسيون بي تكسي بيتون زم لين دا دي بنيو تي لسان يكم نينك باو خدف خم نين دي موني جانغون ماسك باو خمان دني ماسك داي ماسك باو خم داي ران مي ماسك نيك ني جانغون أب أت أف أجي أح Ah, tay ñu wara ñëw li ci top muy ad mom daanaka amul daal li ci leral parce que mom ak da ñu bindon masque yett lu muy doon da waye bi dañ ko masque bo xamanteni masque neeg la mo tax ñu wax ad bi stop di az gis nga ba tey moom it buñ commencé masque yett boo xamante ni masque yett waaw lu muy nekk za mais moom dañ ko masque nekk ba pare mu am tomb ci kaw kon boobaa lu muy doon az bi stop di ar gis nga boo xoolee buñ commencé masque yett ci kawal suuf lu muy nekk ra ci suuf ri buñ commencé masque long mu nekk ru mais bi masque nekk lañ commencé moo tax lu muy nekk af beneen bi stop di ëz gis nga ëz bokkut ak az bokkut ak oz comme ni mu nekkee za ak zo ak ze boobu tamit noonu la amee ci masque nekk bii mooy ëz kenn du wax az ñu bàyyi ko xel baax bu njëkk bi bi ñu njëkk wax sànq moom mooy az mais bii moom ëz lañ koy wax ëz beneen bi stop di as gis nga bii boo koy wax day leer nañ day mel ne kuy situwaale as téye ko fa as du ñu ni as kon day gàtt dama naan as téye ko fa ba mooy tax xaraf bi ni nga ko bëgg a tuddee mu ñëw as mais da nga naan ku naan s mais as ngay wax as comme ku naan sa gis nga sa bu fekkee da nga naan sa mais maanaam xëcc bi moom mooy njëkk mais fekkee da nga ko masque nekk boo koy wax xëcc mooy mujj da nga naan as mais bu fekkee masque yett la da nga naan sa gis nga boo xoolee xëcc moom mooy njëkk foofu kon sa bu fekkee masque néeg la moom da nga naan as boo xoolee xëcc bi moom mooy mujj kon kon ñu bàyyi ko xel boobu mooy as bokkut ak h bokkut ak os comme ni nga naan sa ak sha ak si comme yooyu yëpp dafa am kon nag bii mooy as beneen bi stop di osh gis nga boo xoolee b mi ngi nekkoon as mais bii osh la war a doon osh ndax moom dafa tooy mais maanaam loolu lañ naan dafa am ñett tomb ci kaw moom mooy chine su tooy moom lañ koy jàngee ci olof dafa am ñetti tomb ci kaw moo tax kon boo koy wax dafa war a tomb yi dafa war a diggaale muy osh comme ni nga naan sha dafa nëtu ni osh sha comme ni nga naan shi shu moom tamit moom mooy ñëwaat fii nga ni osh kon defe naa ni loolu moo doon leçon bi kon ñu jaaraat si mu nekk ad az ar ëz as osh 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 kon defe naa ni wax nañ baat yëpp tudd nañ ko li nga xamante ni ñoom la su jot a xam ni ñaan yàlla mu defal ñu dégg ak topp te musal ñu ci dégg ak bañ a topp lépp luñ fi wax rek ngir jubal moo tax ñu koy wax waaye ñi nga xamante ni ñuy dégg te gën ñu xam affaire ni muy doxee ñu ngi leen di tuub di leen dog ngànt baax baax si yàq yi nga xamante ni ñu ngi koy def wala lépp loo xamante ni nuyu naa yàq tamit ñu ngi koy tuub di ko jéggal te xam ni matadik doomu aadama rek
rek waye bëgguñu ludul in uridu illa al islah mastata'tum bëgguñu ludul jubal bëgguñu ludul baxal jubli wuñ ci lenn ludul defat ngir jappalé minde fi kep dong goñ tax juk waye jubli wuñ ci yaq jubli wuñ ci tamit jaay xam wala jubli wuñ ci jaay mën wala jubli wuñ ci jaay bëgg ak lenn kon nak ñi ngi tuddu baax du dogante ci kep ko xamanteni deeng nga ñi wax kaddu go xamanteni ke japp nga ni teggine wut wala japp nga ni ke njumte la wala japp nga ni nga waxe ak yow ni nga gisee amna difference ñi ngi tuup di la jéggal ñi ngi sukk seen kalam di leen jéggal di leen tuup bu baaxa baaxa baax di leen wax ngeen di wéy di abonné chaîne YouTube Daari Al-Qur'an di aimé di partager di commentaire di leen jaajeufal baaxa baaxa baax di leen tik dajé ba benen leçon inshallah rabbi jeer ngeen jëf.